alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimi wa ummati ajmahin. ñi sant yàlla mi borom mbindee fi di julli ci sunu sang muhammad al amin ki yàlla wóolu di ca boole ñooñam ña ak àndanoom yi ak jëwrinam di ko doon liggéeyal muy Seexul Xadim ak xeetam yépp. léegi nag xaside gi ñuy jàng marsiya bu jëm ci Cheikh Abdourahmane ku ñuy wax Serigne Fallou moom Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Souhaïbou moo ko def jox ñu ndigal ñun ku ñuy wax Serigne Mamour Niang di jàngalekatu alquran ak xam-xam fii ci Touba Bagdad jiite daara ji ñu tudde daara yi Taysirul Asir ñu war ko leeral ci làmmiñu wolof ngir mbokk yi man cee jariñu. Serigne bi daa wax ne muy Serigne Fallou ginnaaw bi dama nekkoon di tànn fegu walis martial Serigne Abdourahmane mii nga xam ne sama Serigne la sama royukaay la sama kilifa la moom Abdourahmane ngir ragal gu ma ragal génne thème bi te mooy génn sujet bi may wax ngir nit dana sori ci yow cori goo xam ne boo waxee ci moom rek mën ngaa wax ba wax lu bari daal te xëy ne bëggoo ko wala nga wax ba wax loo xam ne xëy ne bëggoo ko woon a wax. waaye nag nee na ma gis ne ak sëriñ nag day bañ nag ñëpp jug di wax la ñu xam ci lu baax ci sëriñ Abdourahmane ci ay bind ak i si seede yu rafet man ma xam ko ca seq koog moom ba ne pat loolu daal ma gis ne relation bi dox suñ diggante nit koo doonoon sa soppe ci wàllu yàlla nga defoon ko royukaay defoon ko sëriñ daal bañ cee wax dana xaw a doy waar. moo tax ma daal di jug ne man day yëg leen ne danaa sànni sama baag ci biir baag yi te li ma ci jublu rek mooy martial Cheikh Abdourahmane marché bu rafet ni ko ñëpp di defee. su fekkente ne dogalub yàlla bi dafa indi mbir man Fallou du ma nekk di nangoo mbir moomee ci sip wala ay werweri di jooy ndax damaa gëm ne lépp loo xam ne yàlla mi aji taaru def na ko ci ak forme bu mu ko mën a defee loola mooy la rafet la nga xam ne dañ ko war a nangoo ci ak cant. daan ne demuk Serigne Abdourahmane bii de benn kaarisa la muy mbir mu jéggi dayoo la daal di mu metti waaye nag àdduna moom moo mel noonu ndax day mujj rek mel ni pënd tey àdduna day waraate dina xaate mel ni njunux te du féetewoo ak desal ci benn bagage wala ay jigéen. kon sëriñ bi laxas na bàyyi ko ci àdduna doon ku ñu gërëm dellu ci boromam bi aji terale ci ay pay. liggéeyal na Serigne Touba ànd ak farlu doonoon ko jub ku daa jubbantee ku rafet nu mu royee Seexul Xadim radiyallahu taala anhu toppoon na sariha juboon xocc ragaloon yàlla kawe woon ba mel ni asamaan. kon nag kooku mooy Cheikh Abdourahmane yàlla na yàlla fayal nu ko te taas mu ci barkeem. kon sëriñ bi ni ko Cheikh Mamadou Fadal mi waxee ku toppoon sariya la juboon ragaloon yàlla kawe woon ba mel ni asamaan boo koy natt ci ñim dajeeg jamono doonoon ab murit doonoon ab sufiyanke doonoon ku ràññiku doonoon ab rams te mooy royukaay boo xam ne manees na ko joxe exemple doonoon ku yelloo cant yi ak marsiya yi baax yi martial ci moom yëpp yelloo na ko. loolu mu doon bind nag nee na mi ngi mat ci dimbale yàlla ci guddi gaawu tolleeg ñeenti fan ci rabiul awal muy weeru gàmmu ci atum damtas muy 1444 dajeeg njëlbeenu weeru octobre di 2022 ci xalimat Mouhamadul Fadil ibnu Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké ki dakkentaloo Siblul Xadim yal na yàlla jéggal ko te jàmmal ko te defal na ko àdduna ak alaaxira. allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa ala ali muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.